seen lii nga xam ne mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàppale ñu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbaar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cloche bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si mam. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. yéen bokki jullit yi yéen bokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Serigne Souhaïbou Diène di jëruñu sëñ Mbacké Marème moo leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalif général des Mourides ñaan suñu borom tabaaraka wa taala may ko fan wu gudd ànd ak wér. di ca tegit sëriñ Cheikh Abdoul Alim Diène xalifa maam Cheikh Issa Diène ak rakam Cheikh Abdou Salam Diène di ci teg mboolem jullit yëpp dañuy nuyeet sëriñ Abdou Diène xalif sëñ Baara Diène yu suñ bunt ci kër Cheikh Issa di nuyu njabootu sëñ Mbacké Marème gépp di ci jiital sëriñ Bassirou Diène sama rak ak sëriñ Mbaye Diène nga xam ne ñoom itam bu soobee yàlla danañ def seeni déclaration yu jëm ci njaboot gi te njaboot gi lépp di benn. sëriñ Cheikh te da ngi nii moom laa yónni ci njaboot gi ànd ak sëriñ Cheikh Abdou Alim sama rakk ji ak sama mbokk yi tedd yi fi nekk sëriñ Naar moom sëriñ Souhaïbou bi mi ngi nii fi la ko fekk ak sëriñ Abdou Laat moom sëriñ Sidi Naar ak sëriñ Souhaïbou Diène moom sëriñ Sidi moom sëriñ Souhaïbou Diène di samay xar di samay rakk di samay doom di leen nuyu bu baax di def déclaration bi mu jëm ci mboolem taalibe bi sëñ Mbacké Marème may ak fu ñu fi mën a nekk. maa ngi leen di digal di ci jiital saa bopp ak samay rakk liggéey bii nga xam ni sëriñ Mountakha Mbacké da ko xalif général des Mourides da koo jox njabootu maam Cheikh Issa Diène jaare ko ci ab xalifaam mu jaar ci suñu kilifa ba egsi ci noonu ñu am ci taxawaay bu mat sëkk ba sëriñ bi ni mu ko bëggee ak ni mu ko yaakaara ci noonu ñu amee ko noonu loola nag nan lañ koy doxale kenn ku ci nekk ci kër gi ka ci sa jëwriñ kooku moo lay soññi moom ngay jox saw ñaq mu boole ko aw ñaqam ñu indi ko jébbal ko suñuy kilifa te tàmbale woon nañ ko sax ca ndaje bu njëkk ba rek dégg gis ngeen nam doxee sëriñ Bassirou Diène bu sëñ Naar daat nay ubbi jataay ba joxe téeméeri bërigo sëriñ Cheikh Diène moom sëñ Abdou Latif joxe téeméeri bërigo ci jataay ba man mi ma joxe téeméeri bërigo jataayu ñaareel ba dégg ngeen sëriñ Bassirou Diène moom sëñ Naar la mu def ubbeeku ci alali boppam sëriñ Mbacké Dieng di sama taalube di sama xarit di sun doomi baay joxe na juróomi téeméeri bërigo ak ñaar fukki bërigo mu ànd ak téeméer yi mu ubbee woon te tàmbalee ko mu juróom benn téeméeri bërigo ak ñaar fukk loolu nag ab tàmbalee la woon fas nañu yéene lépp lu dugg ci suñ loxo bàyyi ko ci taalube ñoom sama rakk yii ñoo koy toppatoo danañ ko dajale téye ko ñu boole lan am yóbbu ko ca kër sëriñ ba sëriñ Touba nag ku koy liggéeyal da ngay xool ñi ko liggéeyaloon niñ mel yow tam nga xalaat ci sa bopp ci fajar rek yàlla ak sëriñ Touba xam na ni samay rangoñ sax wadd na ndax damaa gis waa kër sëriñ Darou Assane Ndiaye yi jësaa këra bu ko ju ji sëriñ Touba di ko wax fii daara nii yaa xasanu ma xam ne ñooñe sonn nañu lool door a am loolu jasaaka yaa xil Ibrahima Mawlaaka ñoom it sonn nañu lool door a am loola képp ku bëgg nag saxaadatu daara yi ni nga am ko faaw nga roy ci ñoom bu mënta mel ni ñoom it nga dox a dox ba jeex takk rek ci bëgg sëñ Touba ci sopp ko ci wóolu ko ñooñu yi mi nga xam ne di leen a gërëmoon ak ñi nga xam ne tudduma leen manes na caati si maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Ahmadou Ndumbe boo leen limee sax mu jël jataay bi ak sëñ Issa Diène mii sunu yaakaar dégg ngeen ñu nettali ba tey digganteem ak sëñ Touba ci jaaruwaay ay lal defaraat kër gas suul defar wuti yére ay sikki garle ak yu kenn mënta lim ak ciin yoo xam ni ba na gën a seen màndarga yaa ngi fi loolu lépp nag jom la woon ak positif waaye adduna mësta yomb buñ séentu sax yomb gi noonu nañ séentu suñ pas-pas rek mu dëggu ci sëñ Touba ak Cheikh Issa lépp lu ñuy def rek jëmmi yàlla rek tax ak jëmmi yonante bi ak sëñ Touba defe naa bu ñu ko defee liggéey bi ñu engagé dana mën a sotti
te benn jafe-jafe du am. bu te kat fii ne tey adduna bi bu nit ñi ne dañoo ñàkk doo ko sax mën a gëm ndax ko am ngénte di nga ngénte ku ñu may soxna di nga ci def loo xam dana ñëw ca kër ga. sëñ Tuubaa nag na la gënal lépp yi adduna muy fab saw ñaq jox ko yaakaar ko doyloo ko ndax lii sëñ Muntaxaa def kat def na lu rafet. ña fi nekkoon sëñ Tuubaa ñi yëpp noonu lañ doon def ba ci sëñ Tuubaa ndax jumaa yi njéerim jii nga xam ne bokk na ci liggéeyu Seex Isaa da caa bokk rek waaye sax du ba ci gën a rëy. gis ngeen lim ca daj moom ña ko ca fekk woon walla ko daw a daw ba jeex takk. sun maam yi nga xam ne di leen a dencoon dégg naa ci kenn ci ñoom nee na lam njëkk a def mooy lami tiqal maan yuy newoon ci seeni tànk jigéen ñi di leen a woo ñun ñëpp kenn ku ne mu summi lamba ci sa tànk ëmb ko ci mbuus yóbbu ko ca moral porom jaayi ko laltaayal ko. buñ yoree pas-pas boobu sun maam yooyu yoroon tam denceen leen lool dëkkaale ak ñoom noonu la leen defoon kon doom taxul di wax sët taxul di wax taalibe bi waxul taxul di wax. sëñ Tuubaa amul kenn ku ko wërta liggéeyal koo seen ku nekk rek war naa futti ku liggéeyal ko ndax lim liggéeyal yonante bi alayhi salaatu wasalaam. yàlla bëggul kenn yonante bi rek la bëgg koo gën a bëgg mu gën laa bëgg. sëñ Tuubaa da ko gën a bëgg ñëpp nag yàlla gën ko bëgg ci ñëpp. loolee nag suñu maam woote ba bu wisi woon nañ ca tëdd suñu ci woon ginnaaw kon nag bu ñu yoree pas-pas boobu rek roy bàyyee maam yi liñ bëgg danañ ko am amin bu yomb. benn yaakaar wala benn ndigal bu jóge kër sëñ Touba dugg ci kër Cheikh Issa te amewul na mu war a amee loolu mësta am te du am lépp loo xam ne sëñ Touba mas na ko sant day gaaw day yomb. Cheikh Mad Lamine Jenn mi fi nekkoon te mag ñëpp kenn digguma ci kenn ci làmbañam laa dégg nee na Cheikh Ibra Fall de maam Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu bu jigéen ñi masaa ñëw nuyu ko ni ko Fall de xorom daa manqué ci kër gi mu ni manqué wul fii de kër sëñ Touba la manqué. buñ yenee yóbbu kër sëñ Touba bala ñoo del siwaat gis ay gilim di yenn wàcce xorom di wàcce ci kër gi loolu rek jawaab la joo xam ni doy na résultat. day mel ni loo yóbbu kër sëñ Touba dalay yomb lool. damaa mas a jóge France indil sëñ Naar Jenn sunu bàyyi maami sëñ Abdoulaat bii parfum sikki gerlee bu mag bi nga xam ne day ànd ak ay laaram ak yëpp bi ma egsee jox ko mun ma man de lii daa yàgg naa ko wutloo Mor Fall waaye Amérique daa mel ni dafa amul man ko sëñ bi foo ko gis rek France moo ko détaché yóbbu ko foofa waaye amul fudul France rek lañ koy liggéeyee mun ma lii de sëñ Saliou laa ko yót waaye loola jural na ma wëlisu parfum la am te benn yombu ci ba ci sama ronal gi maam Marim mi xam na ci dara ak ñoom ñi damay toog yàgg ma tas ko séddale ko joxe ko. kon sëñ Touba daa mel ni lu xelam nekk boo ko indilee lu sa xel nekkatu ñu indil la ko kon nañ góorgóorlu bu baax ci taalibe bi fu sama taalibe bi nekk aju ci kër sëñ Mbàkke Marema boo ajee ci samay rakk digal naa la nga jox leen seenu ñaq saw ñaq jaarale ko ci say kilifa ñu indi ko jox ma ko fu sama taalibe bi nekk bu mu def ci dara lu dul fab alalam yëkkat teg ko ci sama loxo ma teg ko ci sama loxoy rakk yi ñu jox ko sëñ Basiru mu yóbbu ko ni ñuy def ci addiya yi noonu daal laa digal képp ku ne ci réew mi ak ku ne ci bitim réew ku nekk Europe ku nekk Afrique ku nekk Amérique ku nekk ci adduna bi yëpp ak foo mën a nekke tey lii réseaux sociaux yi na nga xam ne ndigal loola moom laa la jox bu fekkee sëñ Mbàkke Jenn nga yaakaar ngay góor ngay jigéen ndigali nag bàyyiwuñ ci góor bàyyiwuñ ci jigéen ñu ngi koy tàmbale ci sunuy doom ci sunu jëmmi bopp ci sunuy soxna loolu ma waxoon ci sëñ Issa Jenn ba muy tàmbali jumaa yi sëñ Touba ji dafa woo jigéen ñi ñu xëy ndékki ba noppi kenn ku ne lam yan takkoon ci seen tànk te booba lu xewoon la ci jamono mu tikki takkaay ya nga amoon mu laale nga indi mu boole ëmb ci morso yóbbu morom porom jaay ko def ci seen ñaq woowee moo jiitu jumaa yi njëriñ jooji loolu nag bu ko ñëpp defee liggéey bu gaaw lay doon boo xam ni fa sëñ Touba nekkoon rek fa la nekk Cheikh Issa Jenn fi mu nekkoon rek la nekk ndam lim am kër sëñ Touba mësta laal suuf te du laal suuf mukk lu ne yara na ko xayma ko yóbbu kër sëñ Touba gis ngeen pour bee ci Jolof bëggoon sëñ bi gan ña muy am ak moom ci boppam muy xiwlu ji pour ba léegi mandarga yi ma nga fa gis ngeen ci nii yi mu daan toggale sëñ Touba nga xam ni ndab yi ba na gën ci mandarga yaa ngi ndànd yée ngi njëreem yée ngi njenne fu ne nga fa
bagage yooyu yëpp liggéeyal sëñ Touba rek la ko defoon. dem na ba fàkk suuf si sax ñu def ko ciment bu fort raxas ko ba mu set di fi yekk sax ceeb beeg bagage yi di ko jox nit ñi ci njëriñ loolu lu leer naññ laa ci am loo xam ne du defe naa. kon nag nun am nañ sas woo xam ne ñëw nañu yàlla mu booyee ci nun te kër gi yëpp gis na ni kenn ku ci nekk jël nga say engagement di nga soññee say soññee nun nag ñu ngi soññee ci suñ turu kilifa ci suñ kërug bopp mboolem njaboot gi ku ci waaye mën a bokk na nga dem ci sa jëwriñ nga jox ko saw ñaq nañ defoon daaw bind ay lettre ci addiyee xat na ndax ndigal li ñu doon déglu waaye kenn ku ne la nga joxe woon daaw soo mënee joxe ñaaram na nga joxe ñaaram ku mën a indi fer andil ku mën a indi ciment andil lu waaye mën a indi na ko andi mu dem ci liggéeyu sëñ Touba bi ñii tëdd nag nga xam ne moom la ñuy sëñ Mountakha dañuy suturaal leen miir ko def ko ni mu waree mu dëppook miiru jamono defe naa ñëpp leen war a teral fañ tëdd ndax yaakaar yi bari na ci ñoom lool te képp ku leen liggéeyal de sëñ Touba nga liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wasallam nga liggéeyal kon nag yaakaar naa foofu rek day naa tënk jataay bi di sant suñ mbokki site bii di Ndiéné Lagane TV ay jàmbaar lañ lool waxtu wu nekk ñu ngi taxaw kàddu yoo bëgg a jottali ci lu baax ñu jottali ko di santit suñ kilifa yu baaxee da ko dal ci sëriñ Cheikh Abdou Alim jaar ci sëriñ Abdou Salaam sëriñ Abdou Dieng sëriñ Abdou Latif ñoom ñëpp ba njaboot Cheikh Issa yëpp jeex rek kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu di la gërëm di nuyu sëriñ Sidi mi nga xam ne mooy taawu sëriñ Cheikh Alim ma gis ko muy jàmbaar joo xam ne pas-pas rek kenn ci moom kon nag loolu war na noo laxasaay bu baax te góorgóorlu te fuglu ndigal yi te jël suñuy waajtaay bala ñoo àgg ci tàmbale gi ñuy teewal lu wér loo xam ne lii ñaq la laaj képp ku kenn ku nekk laa yukallifu llaahu nafsan illaa maa ataahaa kenn ku ne na nga mane na nga a jëfe na nga tolloot nga jëfe ni defe naa bu ñu defee loolu di nga gis ko man téeméer di nga gis ko man junni di nga gis ko man sax téeméeri junni di nga gis ko man sax lu ëpp million ndax doomu aadama yi loolu la leen yàlla binde waaye la ca am solo rek mooy xaqiida bi pas-pas bi rek ak dëggu gi kon daal foofu rek la ñuy tënk sunuy waxtaan di ñaanal ñëpp yàlla yombal ñu xéewal yi ci daraje sëñ Touba ak Cheikh Issa Diène ma ñaan goo xam ni tëwlu bi ci biir réew mi ñëpp laa koy ñaanal ak képp koo xam ne am nga pas-pas ci liggéey bi allahumma albisna xonalal karamati min al imaani wal islaami wal ihsaani wa taqwa wal istixaamati wajxalna min awsaafil malakiyati wa saalihina wa afxaali mardiyati wa sidna xilman wa amalan saalihan maqbulan wa ridan wa nuuran wa hidayatan wa tabsiratan wasbax alayna nihmataka saahiratan wa batinatan fi dunia wal axirati bi rahmatika ya arhamar rahimin allahuma ixfir lana wa li walidina wa liman sabaxna bil imaani maxfiratan hasban warsuqna tibal hayaati wa husnal xaatimati wa tuula tamasuku ilayka yaa man laa yaxjal wala yaxfil faqdi hawaa'ijana saa'iran wa baatinan fi dunia wal axirati wa xaribna ilayka bi sirri ismika al azimi al asami wa nuur wajhika wa kamaali sifaatika wa hayni saatika wa biaqi arsika wa kursiyika wa haamilayhima yaa man huwa ahsamu wa akbaru wa arfa ifhal lana wilayatan kaamilatan wa darajatan rafihatan wa risqan waasihan kal matari fawqal mawji waj'alna mubarakan fil wilayati waqharna jamiha xalqika wasturna wansurna waftah alayna fatahan mubinan bi jaahi taha wa yasin wa bi hurmati sayyidina wa nabiyina mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi hurmati barakati seyxil xadim wa bi hurmati mawlana wa jaddina al akbar maam Cheikh Issa Diène radiallahu taala anhum ajmahin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sëriñ di seen lii nga xam ni mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàppale ñu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si maam